السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله حلي، ومرحبا بكم في قناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. إن شاء الله هذا الدرس موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة. إن شاء الله هذا الدرس سنتناول معكم الأمثلة والتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من دروس نحو الإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab, ngeen ànd si seen mbokk Oustaz Abdullah Hili. ñëw fas yéene dellu si tey nag si suñu ñeenteelu exercice ci buntu bi di jumlatul ismiya incha allahu rabbi, comme nuñ koy faral di ko defee. buntu bu ñu jeexal dañuy jël exercice yi. kon ñu ngi si ñeenteelu exercice bi incha allah rabbi, moom lañ fas yéene jël tey. tey nag suñu exercice lan la wax? nee na mayyiz al jumal al fi'liya min jumal al ismiya wa ayn al mubtada wal khabar wal fi'la wal fa'ila fiha fi ma ya'ti. nee na nañu séparé mooy jumlatul fi'liya ak jumlatul ismiya. ñu wax fi'lu wax fa'il, ñu ne loolu jumlatul fi'liya. ñu wax mubtada wax xabar, ñu ne loolu jumlatul ismiya la. kon loolu la ñu bëgg a jàngal gannaaw bu ñu jàngee buntu jumlatul fi'liya jàng jumlatul ismiya. léegi nag daa jaxase ñaari buntu yi yépp si phrase yi di ñëw da kaa jaxase. léegi nag bu fekkente ne comprendre nga lan mooy jumlatul ismiya lan mooy jumlatul fi'liya, boo ñëwee si exercice bi doo sonn, doo am benn problème. te jàng nañ si ginnaaw jumlatul fi'liya mooy jumla boo xamante ne dafa tàmbali ak fi'lu, soit mu nekk fi'lul maadi, fi'lul mudaari, fi'lul amri. loolu la ñuy tuddee jumlatul fi'liya. bu fekkente ne nag jumlatul ismiya comme nuñ ko jàngee si buntu bi, jumlatul ismiya mooy mubtada ak xabar, mooy jumla bu tàmbalee tur, mooy mubtada ak xabar. bépp jumla boo xamante ne dafa tàmbalee tur, boobu jumla la ñuy tuddee jumlatul ismiya. léegi nag ñaari jumla yooyu, ñaari buntu yooyu la jaxase si biir fii. léegi nag yaay tànn nga ne ma lii jumlatul ismiya la, lii jumlatul fi'liya la, nga wax ma lu tax. loolu mooy suñu exercice tey. moo tax nag ma leen di soñu ngeen di def exercice yi si kaye yi, ngeen bañ kaa bind si téere bi. waaw, comme ni ma koy faral di ko waxee rek. léegi nag suñu exercice bi incha allah rabbi mu ne al awwal, mu ne misaal bu njëkk bi mu ne al maa'u ra'iqun. al maa'u ra'iqun mooy ndox mi dafa rafet, ndox mi sab na bi dafa rafet, dafa sell. al maa'u ra'iqun. léegi jumla boobu jumlatul ismiya la wala jumlatul fi'liya la? xalaatal, ma may la ba 3. jumlatul ismiya la wala jumlatul fi'liya? voilà, jumlatul ismiya la. lu tax mu nekk jumlatul ismiya la? parce que almaa'u tur la, almaa'u mubtadaw la. gis nga kon jumla bi mubtadaw la commencé, te nee nañ la lépp loo xamante ni dafa tàmbalee mubtadaw, jumla boobu la ñuy tuddee jumlatul ismiya. kon almaa'u ra'iqun jumlatul ismiya la, parce que almaa'u mubtadaw la, ra'iqun nekk xabar. kon jumla bi jumlatul ismiya la, mooy jumla boo xamante ni dafa tàmbalee ak tur. fii mu ne la yasqutu aljidaaru. yasqutu aljidaaru, yasqutu mooy mu ngi daanu, aljidaaru mooy miir bi, miir baa ngi daanu, mooy yasqutu aljidaaru, miir baa ngi daanu. jumla boobu tamit jumlatul ismiya la wala jumlatul fi'liya la? ma may la nga xalaat. voilà, bii jumlatul fi'liya la. jumlatul fi'liya lañ koy tuddee. lu tax? ndaxte dafa tàmbale ak fi'lu. gis nga fi'lul mudaari la tàmbale, te nee nañ la lépp loo xamante ne dafa bépp jumla boo xamante ne dafa tàmbalee fi'lu, soit mu nekk fi'lul maadi, fi'lul mudaari wala fi'lul amri, jumla boobu moom la ñu tuddee jumlatul fi'liya. kon jumla bi jumlatul fi'liya la, mooy ay yasqutu aljidaaru. kon boo ko iraab gis nga da nga naan yasqutu fi'lul mudaari. gis nga fi'lul mudaari ngay wax, kon fi'lul mudaari la tàmbalee. kon bu tàmbalee fi'lul mudaari, jumla boobu jumlatul fi'liya lañ koy tuddee. kon yasqutu day nekk fi'lul mudaari marfu'un, aljidaaru nekk faa'il marfu'un wa alaamatu raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. beneen misaal bi fi mu ne la albardu qaarisun. albardu qaarisun boo koy firi, albardu mooy seddaay bi,
albardu seddaay bi qaarisun sedd na lool gis nga tar na lool mooy qaarisun sedd na lool albardu mooy seddaay bi qaarisun sedd na lool mooy tar na lool jumla boobu jumlatul ismiya la wala jumlatul fi'liya voilà gis nga jumlatul ismiya la parce que mubtada la tàmbalee ak xabar tur la tàmbalee lépp loo xamante ne dafa tàmbalee tur nee nañ la loolu la ñuy tuddee jumlatul ismiya kon albardu boo ko irab day nekk mubtadaw gis nga albardu day nekk mubtadaw kon bépp jumla bu tàmbalee mubtadaw xabar bi ñëw jumla boobu moom la ñuy tuddee jumlatul ismiya comme nuñ ko jàngee si buntu jumlatul ismiya kon albardu nekk day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi qaarisun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi ñeenteelu misaal bi mu ne la yastaddu alxarru fi sayfi yastaddu alxarru fi sayfi yastaddu mooy mu ngi tar alxarru tàngaay bi mu ngi tar fi sayfi mooy période tàngaay moom la ñuy wax as-sayf mooy période tàngaay boobu la ñuy wax as-sayf boo xoolee jumla bi ba lañ jumla la jumlatul ismiya la wala jumlatul fi'liya la xalaatal lan la tàmbali kon boo xalaatee di nga xam ne jumla bi jumlatul fi'liya la parce que fi'lu la tàmbali mooy fi'lul mudaari te nee nañ la bépp jumla boo xamante ne fi'lul mudaari la tàmbalee wala fi'lul maadi wala fi'lul amri jumla boobu moom la ñuy tuddee jumlatul fi'liya la kon jumla bi jumlatul fi'liya la kon yastaddu boo ko irab yastaddu day nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi alxarru nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi fi sayfi fii xarfu jarrin nga wax fii xarfu jarrin as-sayfi nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi beneen misaal bi fii mu ne la janalfa allahu alqutna janalfa allahu alqutna wala nga ne janaa alfa allahu alqutna boo koy firi janaa mooy récolté na janaa récolté na alfa allahu mooy béykat bi récolté na alqutna mooy coton bi gis nga récolté na coton bi jumla bi jumla lan la bi jumlatul fi'liya la parce que janaa nga wax mooy récolté na janaa fi'lul maadi la jumla bi mu ngi tàmbalee fi'lul maadi kon bépp jumla bu tàmbalee fi'lu jumla boobu moom la ñu tuddee jumlatul fi'liya kon jumla bi ñu ngi koy tuddee jumlatul fi'liya janal fallahu alqutna léegi boo ko irab janaa day nekk fi'lul maadi alfallahu nekk fa'il marfuun alqutna nekk maf'ulun bihi mansubun beneen misaal bi fii mu ne la yajuulu taajiru fi lbalad yajuulu attaajiru fi lbalad boo koy firi yajuulu mooy mu ngi wër attaajiru jaaykat bi wala commerçant bi mu ngi wër fil baladi si biir dëkk bi yajuulu taajiru fil balad mooy jaaykat baa ngi wër si dëkk bi foofu tamit boo xoolee jumla bi lan la tàmbalee mu ngi tàmbalee fi'lu mooy yajuulu fi'lul mudaari la kon jumla bi moom la ñu tuddee jumlatul fi'liya léegi nag boo ko iraab yajuulu day nekk fi'lul mudaari marfuun attaajiru nekk faa'il marfuun fil baladi fii day nekk xarfu jarrin al baladi nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi beneen misaal bi tamit fii noonu la mu ne la yusraju alxaadimu alxisaana yusraju mooy mu ngi lal wala nga ne mu ngi mooy loolu noonu ñuy teg ci kaw fas waaw mooy saaku boobu noonu bu ndaw boobu ñuy teg ci kaw fas loolu la ñuy wax yusraju mooy mu ngi lal alxaadimu mooy mbindaan bi mu ngi lal ci kaw fas mi alxisaana fas bi mu ngi lal ci kaw fas bi mu ngi koy lal mooy mu ngi koy defal affaire boobu noonu te boo xoolee fi'lu bi tamit fi'lul mudaari jumla bi fi'lul mudaari la tàmbalee te nee nañ la bépp jumla boo xamante ne fi'lul mudaari la tàmbalee jumla boobu moom la ñu tuddee jumlatul fi'liya kon boo ko iraab yusraju day nekk fi'lul mudaari yusraju fi'lul mudaari alxaadimu nekk faa'il alxisaana nekk maf'ulun bihi mansubun beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la azzujaaju maksuurun alzujaaju maksuurun boo ko firi alzujaaju mooy verre bi maksuurun dafa toj gis nga alzujaaju maksuurun mooy verre bi dafa toj
boo xoolee jumla bi du mu tàmbalee mooy tur mooy verbe bi az-zujaaju kon jumla bi jumlatul ismiya lañ koy tuddee parce que tur la tàmbalee mooy mubtada ak xabar mubtada bi daa ñëw xabar bi tegu si kon jumla boobu la ñuy tuddee jumlatul ismiya léegi boo ko iraab az-zujaaju day nekk mubtada marfuun maksuurun nekk xabar marfuun beneen misaal bi fii tamit noonu la mu ne la alqittu jaa'iun alqittu jaa'iun mooy alqittu mooy muus mi jaa'iun mooy dafa xiif muus mi dafa xiif mooy alqittu jaa'iun fii tamit boo ko iraab alqittu day nekk mubtadaw marfuun jaa'iun nekk xabar marfuun waaye nag jumla bi ñu ngi koy tuddee jumlatul ismiya parce que mubtada ak xabar ñoom ñoo ñëw foofu bépp jumla bu tàmbalee mubtadaw xabar tegu si jumla boobu moom la ñu tuddee jumlatul ismiya beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la an nawafizu mufattahatun an nawafizu mooy fenêtre yi mufattahatun dañoo tijjeeku fenêtre yi dañoo tijjeeku gis nga an nawafizu mufattahatun fenêtre yi dañoo tijjeeku boo xoolee foofu tamit jumla bi mu ngi tàmbalee tur mooy mubtadaw kon jumla boobu moom la ñu tuddee jumlatul ismiya kon boo ko iraab an nawafizu day nekk mubtadaw marfuun mufattahatun nekk xabar marfuun kon jumla bi jumlatul ismiya la ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne la tazdahimu almadinatu bissukkaan tazdahimu mooy mu ngi xat almadinatu mooy dëkk bi wala nga ne ville bi mu ngi xat bissukkaani ay dëkkuwaay dëkk bi mu ngi xat ay dëkkuwaay waaw mu ngi xat ay dëkkuwaay yaa ngi bëri foofu bu demee bu bëri yépp ñu daal di koy dëkk loolu la ñuy wax tazdahimul madinatu bissukkaan boo xoolee jumla bi mu ngi tàmbalee fi'lu mooy tazdahimu kon jumla bi moom la ñu tuddee jumlatul fi'liya boo ko iraab tazdahimu day nekk fi'lul mudaari marfuun al madinat nekk faa'il marfuun bis sukkaani baa xarfu jarrin sukkaani nekk jaari majruur misaal bu mujj bi tamit noonu la mu ne la yanzilul mataru min as-samaa'i gis nga yanzilu mooy mu ngi wàcc al mataru taw bi min as-samaa'i bàyyeekoo si asamaan si fii tamit jumla bi jumlatul fi'liya la parce que mu ngi tàmbalee fi'lul mudaari mooy yanzilu kon boo ko iraab yanzilu day nekk fi'lul mudaari marfuun al mataru nekk faa'il marfuun min as-samaa'i min xarfu jarrin samaa'i nekk jaar majruurun incha allah rek bu ñu ñëwaatee nag ñu jël suñu juróomeelu exercice bi axiikum fi llah ustaaz Abdullahi li haaza wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh